Assalamualaikum warahmatullah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim mbokki jullit mbokki taalibe internetu Baol TV officiel ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne amaan nañ mbégte ci seen émission bi nga xam ne ci njëriñu garab rek la ñuy wax émission bi nga xam ne yéene xoolal seen bopp déggal seen bopp defal seen bopp gisal seen bopp waaw bu kenn demati ci ay sëriñ wala boog booy demati ci sëriñ mu nekk lu ko jar lool sax te nag dañuy waxtaanee mbir mu am solo mbir moo xam ne sonal na nit ñi yàq na kër yi muy wàllum ngóora tey dañ cee indi benn remède maanaam benn garab bu am solo boo xam ne yomb na te aussi yaakaar naa jafewut waaw gaa yi ñu ci bari dañuy kaas parfois bu may def audio yu mel nii nañ may gaawal affaire yi kon damay gaawal affaire yi waaw commentaire yi lu ne ngay gis parfois donc tey dañuy indi mbir mu am solo ci lu wàllum ngóora te mbir mi remède bi ñuy joxe ci petit cola lañ koy joxe ak ci loolu ñu naan gingembre mooy junjeer ci olof waaw mbokk yi lu yéeme laay wax nii te it bu leen ko xeeb lu am solo la ci li nga xam ne mooy néegu góor petit cola lu yomb la mën nga ko amee ci marché bi yaakaar naa marché boo mën a dem rek mën nga ko mën a am du ci bari nag Pël Fuuta yi ñoom ñoo koy jaay Pël Fuuta yi mais traitement bi nag moom li ci gën mooy au moins ngeen def ko une semaine mais ku ko mën tamit nga continuer ko moo gën parce que lépp lu naturel la amul benn effet secondaire parce que ñuy def très attention ci yenn garab yi nga xam ne c'est artificiel wala boog loo xam ne dafa am ay substances chimiques ñu bare ñu ngi jënd yenn garab yi di ko utiliser pour am ngóora mais loolu wóorut parce que loolu da nga koy jël tey nga am ngóora tey nga bàyyi ko tey dootoo amati donc lii ñu leen di jox nag moom da koy dindi carrément bam set wicc bu leen ko xeeb bi ci des wax nañ leen sànq ne petit cola la beneen bi ñu koy booleel gingembre wala ñu naan ko jinjeer waaw jinjeer moom yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax tamit moom it mën ngeen koo fekkee ci marché bi xam nga petit cola sax buñ doon wax fii ay njariñam sax daanaka duñ fi jóge parce que garab bu am solo la weex na lool waaw mais boo ko tàmmee lekk nii sax daanaka yu bare mën nga cee génn donc dañ ciy wax tuuti njariñu petit cola bu ko defee ñu dugg ci remède bi petit cola yow mi nga xam ne danga am xetu gémmiñ ñu bare dañ koy am dee ko faral di ko yëy waaw da koy saafara bu am solo sax da koy saafara da koy dindi ba mu jeex waaw yow mi nga xam ne tamit dangay entraîner di ko faral di ko jëfandikoo parce que dina la jàppale ci sa wàllum entraînement waaw am na ci yenn vitamines yoo xam ne petit cola am na ko te dina la mën a jàppale ci au moins danga mën a am envie di def entraînement waaw yow mi nga xam ne amoo appétit del lekk petit cola waaw mais lekk ci lu bari tamit wóorut parce que dañ ne lépp lu ëpp rek tóoru donc dee leen ko jël benn sax wala 2 fois la journée mais pas ngeen koy utiliser lu bare loolu dee leen ko moytu yow mi nga xam ne tamit da nga bëgg a reesal sa ñam tamit dee ko jëfandikoo donc njëriñu petit cola bu ñu nekkoon fii di ko wax am na yu bare yoo xam ne sax ñëwul ci xel mi mais xam naa am na yeneen émission yi dinañ ci indiwaat gën cee yaatalaat ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi donc jinjeer tamit noonu la mel jinjeer tamit ay njëriñam am na solo loolu mais benn bu ne rek dinañ ci ñëw yaatal ci gën cee yaatal lenn lu ne ñu wax leen lan mooy njëriñam waaye tey li ñu tax a jóg nag mooy njëriñ yi nga xam ne mooy yéen ñi nga xam ne di ngeen am jafe-jafe ci wàllu ngóora donc remède bi nii la bari na ay yoon yoo xam ne nag mën nga cee jaar waaw mais da leen di jox bi nga xam ne moo gën a efficace mooy que da ngay jël doomu petit cola bi nga xaaj ko 3 fois waaw ci digg bi donc petit cola buy jar 100 francs nga ci xaaj ko 3 fois
nga wut tamit xaaj bu ne nga wut lu tolloogu moom ci jinjeer nga boole ko di ko yëy suba suba ngoon ak guddi loolu mooy traitement bi nga di ko def incha allahu rabbi boo ko tàmbalee def rek da nga xam ne yow mii da nga yëg tan waaw te it lu baree bari dana ko traité ci yow lu baree bari amaan na beneen façon boo xam ne mën nga ko defee tamit boobit bu efficace la te it bu am solo la yow mi nga xam ne da nga bëgg joni léegi nag moom traitement la mais bi nga xam ne mooy joni bi nag moom mën nga utiliser petit cola bi mën nga am sa benn petit cola benn doom petit cola aussi tamit da ngay wut sa lem tamit lu am solo la waaw lu am solo la ci wàllum ngóor nga wut lem léegi petit cola bi ngay bàyyi ba tëdd nag ba nga xam ne da nga war a siq ak sa soxna mën nga ko yëy ba mu mokk doo ko jàllalee kon da nga koy yëy ba mu mokk après danga koy jàllale ak lem bi waaw danga koy jàllale ak lem bi boo paree nag nga naan ndox mu baree bon mën na bañ a bari loolu sax te nga toog lu mat 10 minutes rek nga xool waaw dana yokk sa kàttan te it amaan na beneen façon boo xam ne tamit mën nga koo utiliser muy mën nga jël petit cola boo amee poudre bi aussi nga jaxase ko ak lem aussi boo amee laaj tamit nga def ci aussi boo amee citron nga jaxase ko nga def ci donc yooyu tamit remède la bu garaaw tamit bu yéeme ci li nga xam ne mooy wàllu ngóora donc joxe nañ fi ñetti façon remède yoo xam ne mën na la jàppale ci nga xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen am problème ngóora muy benn bi nga xam ne moo njëkk bi nga xam ne moom traitement la da koy traité mooy que da ngay wut petit cola nga xaaj ko 3 fois nga wut benn petit cola xaaj ko 3 fois léegi xaaj bu ne lam tolloo ci jinjeer moom nga koy boole nga def ko suba bëccëg ak guddi ba mat une semaine wala yaa xam rek ba heure boo ci gën a yëg tan rek mais nag nga continuer ko moo gën donc bi ci des mooy ko yow mi nga xam ne da nga bëgg joni bi mën nga am sa petit cola nga yëy ko booy tëdd avant ngay jeeg sa soxna nga yëy ba mokk bu mokkee danga koy jàllale ak lem bi boo paree nga naan ndox nga tëdd toog lu ma 10 minutes 15 minutes nga jéem a jeeg sa soxna bi ci des mooy bi tamit remède la bu am solo tamit mën nga ko def comme genre poudre wala yaa xam noo koy defee rek mën na nekk jus sax ñu ko da nga wut poudre kii bi petit cola am na ñi nga xam ne ñu ngi koy jaay waaw mën nga ci boole lem jinjeer ak limon parce que limon tamit lu am solo la tamit ci wàllu ngóora donc yii yëpp ñu leen wax dafa am njariñ ci wàllum ngóora donc mu gën ngeen jël yenn yi nga xam ne daf leen di sonal yenn produit yi nga xam ne peut-être ay Europe lay jógee parce que ñu bari tamit loolu daanaka yooyu lañu utiliser maanaam yéeme na donc loolu lañ leen indiloon ci seen émission bi nga xam ne mooy njëriñu garab ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné te ngeen partagé vidéo bi abonné leen suñu numéro ngi foofu noonu képp koo xam ne soxla nga listixaar wala nga am ay jafe-jafe ci wàllu àddina ngeen wooñu incha allah rabi ngeen jokkoo ci ñun ci kàttanu suñu borom bu ñu yàlla boole rek di ngeen gis tan ci kàttanu suñu borom donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne jërë ngeen jëf ba beneen émission te bu leen fàtte di abonné ak partager vidéo yi te tamit